Anta laye Sindidi lu ma jublu woon si waxtaan wi mooy Sëriñ Ablaye ni mu def ba boole ci nit ñi ñu doon benn waxi gàttal nag mooy gars yi foo gisee bëgg ko ndax diine bëggante la
diine dimbalante la diine amul suufalante koo gis a defal sa bopp koo gis bëgg ko koo gis dimbali ko ndax jullit ñi ay benn lañu may wax ni yàlla ba muy wax ci alquran waxul yéen laayeen yéen tiijaan yéen murid innamal mu'minuuna yéen jullit ñi gëm ixwatun ay mbokk ngeen kon daal gars yi sama dars tey moo doon jàng ni Sëriñ Ablaye dafa boole jullit ñëpp